أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم waa Face au Destin noo ngi leen di bëgg bu baax di leen ziyaara Adama maa ngi lay bëgg di la ziyaar wax bu xóot la bu am solo la te itam waxu diine la itam ndax bul fàtte ne man arafa nafsahu xat arafa rabbahu nit ki boo xamut sa bopp mënoo xam sa borom foofu la jàngale bi jëm xam sa bopp nag yoon wi nekkut ci sa bopp waaye ci li la wër ak ñi la wër di say nattango ci la nekk yàllaa ko ca def boo demee ci alquran sun borom moo wax ne sa nurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim danaa leen wan sama kéemaani ci gox yu ne ba ci seen jëmmi bopp nga xam ne kon nit yaa ngi jànge sa bopp ci li la wër philosophie sax dañ koy wax dañuy wax ne autrui et celui qui se trouve entre moi et moi-même maanaam keneen ki moo dox sama digg ak man ak dëgg-dëggi man dëgg-dëgg yow nag mooy ki dem ba xam boppam man nag mooy ki nga xam ne xam na ne moom mu ngi fi waaye xamagul dëgg-dëgg moom lu mu doon li dox diggante yow ak dëgg-dëgg yow nag keneen kee kon nit a ngi jàngee boppam ci ay moroomam addis ñëw dëggal loolu ne al muslimu mar'atun lil muslimi maanaam jullit moroomam mooy seetoom fi mu ne li may témoigner ci yow Adama li may témoigner ci yow li ci ëpp ci man la nekk man itam li ngay témoigner ci man li ci ëpp ci yow la nekk nga xam ne kon léeg-léeg sax nga di ma waxal jikko yoo xamante ne bii jamono bi ma koy waxal dañ cay xamee yow Adama yaay kan su ma lay waxal dañ cay xamee maay kan donte ci yow laay wax mais dañ cay xamee maay kan ba tey boo jëlee alam bi ñuy dund univers bii nii ñu nekk ñu koy wax le macrocosme daanaka dañu la copier bind ko ci maanaam daa mel ni lépp loo gis ci alam bi ndox yeeg garab yeeg yu nu mel noonu yow am na ci sa jëmm ji waaye miniature la ca lu ndaw la ca nga xam ne looy gën di xam kon alam bi ngay dund di gën di xam sa bopp moo tax Shibili radiyallahu anhu mutasawwif bu mag la woon waxoon na ne maanaam maître bi gën a mag bokk na ci maître yi gën a mag bokk mooy alam bi la wër lenn lu ci ne mu ngi wax ak yow waaye jàngalu la kenn ku dul sa bopp te bis boo xamee sa bopp rek xam sa borom kon daanaka maître bu mag bi ni sëriñu daara bi nekkee seexul muallim di jàngale sëriñ bi nekk ko seexul murabbi di yar univers bii ngay dund milieu bi ngay dund ginnaaw yàlla nee na danaa ci indi sama kéemaani ci côté bu ne noonu la nekkee tam seexu tarbiya bu mën a yar waaye ci kiy def lan fikru bu dee cëkkalee zikru la lay jàngal wa maa huwa illa dhikr lil alamin waaye bu dee fii itam fikru ngay utiliser maanaam sa xel ci xalaat bari na ñoo xamante ne bi ci nature bi lañ topp di xalaat ba trouver seen borom bari na lool ci borom xam-xam yu mag yi dem ba sës ci obstacle boo xam ne mënatoo koo jéggi xam nga ne lii moom xel attanatu ko ku mel ni René Descartes philosophe bu mag la boo ca demee noonu la nee na damay dem di dem ba xam ne géej gi ma dëgmal nii xel mënu ma ca jàlle ngëm rek ma mën a jàlle looloo ko indi ci ngëm yàlla Blaise Pascal noonu la nga xam ne j'ai dû arrêter la raison pour continuer avec la foi dem naa ba nga xam ne wóor na ma ne fii xel doxantootu fi la ko may nag mooy yàgg naa doxee xel ci àdduna kon nit ku ne da ngaa soxla kéemaane yàlla yi ci gox yi la wër ngir jàng ci sa bopp moo tax mu ne soxla naa man maître bi ci bitti maître boobu ci bitti nag lépp lu la wër mooy maître bi ba ci sëriñ daara bi génnu ci information lay joxe bu jóge ci yàlla waaye garab gi génnu ci guddi génnu ci bëccëg génnu ci wala si jaxala layla wa nahaara aayatayni yàlla nee na guddeeg bëccëg sax dama ko def muy ñaari kéemaan yoo xam ne mën nga ci jànge lu bare nga xam ne kon maître bi la wër mooy lépp lu la wër jàppee ko benn maître boo xam ne waxtu wu ne mu ngi wax ak yow garab yaa ngi wax ak yow ci yàlla ni mu nekkee sa borom ni mu nekkee kenn ngir nga mën koo wéetal nit ñi nga wër
ñu ngi wax ak yow waxtu wu nekk waaye kenn yàlla gi rek lañ lay joxoñ kenn yàlla gi rek lañ lay joxoñ suuf si mu ngi wax ak yow ndax lépp loo gis mu wër la rek melo la ci melooy borom bi subhaanahu ndax suñu borom bul fàtte ne kuntu kanzan lam uxraf dafay nekkoon te kenn xamu ko bi mu demee bëgg ñu xam ko nag fa xalaxtu xalqan fa bii aarifuni ci laa bindi ay mbindeef yoo xam ne ci ñoom lañ may xamee kon xam yàlla yaa ngi koy jaare ci lim bind li nga ko ciy jaare nag mooy lim bind noonu benn dafay feeñal jëmmam wala muy feeñal ay meloom wala muy feeñal ay turam fi ne ñi baax ñëpp suñu borom may feeñal alquddus sell gim sell ci lépp yu melowu manqué ñi bon ñëpp yàllaay feeñal ci ñoom alabdulu ak mandoom donc ponkali ak buur yi a sultaan zillul rahman mbër yi ngay gis ak président yi ak buur yi nga daan gis yàllaay feeñal nguuram ci ñoom nga xam ne finalement kon lépp meloy suñu borom ak kattanam rek lay wane waaw ponkali léegi nga dégg sax ñu ne diw jàmbaar la jàmbaar ñu ngi ko yàqee ci baatub jabbaar suñu borom a feeñ ci moom rek moo feeñ ci moom rek ñi tedd ñëpp ak seen teraanga yi lu mu mën a doon suñu borom ay wane rek alkarim ji mu doon mën a terale gi mën a terale tuutil mulka man tasha wa tanzihul mulka man tasha wa tuyizu man tasha wa tuzillu man tasha ñi torox ñëpp tàmbale ci yéefar yi nga xam ne amuñu iman billahi yàllaa wane ci ñoom rek al muzil ci turam yi la bokk aji toroxale ji nga xam ne boo xoolee lasmaul husna ñoom rek ñooy dox ci alam bi ngay gis ni waa ji nag pour mu xam boroomam faw muy déglu information yooyu di ci xalaat yàlla sam loolu la santaane loo tax mu ne soxla naa extérieur boobu nag maître bu mag boobu nga xam ne mooy wax fépp bay wax sax ci sa jëmm sa yaram bii sax aadama day wax ak yow sa yaram sax day wax ak yow sa rox sax day wax ak yow nga xam nit sa jëmm rek boo ci dee xalaat xat jaakum minallahi basairun dikk ne leen ci yàlla ay gis wala si jaala lakum sam'a wal basara wal afidata qalilan ma tashkurun ngir lan nga sant ko nga xam ne sa jëmmi bopp sax boo xëyee teg say tànk aadama bokk na ci extérieur boobu la bokk nga xam ne gis ngay gis rek gis nga yaa ngi dégg yaa ngi xam am nga kàttan xëy nga kàttan googu kàttanu yàlla gi rek la lépp luy yëngu ak luy dal ci lay yëngoo sa dégg gi ci déggu yàlla gi la branché sa gis gi ci gisu yàlla gi la branché kon loolu suñu borom wax ne sa nurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim gox yépp sama kéemaan la feese foo xool gis ma foo làmb daj ma ba ci seen jëmmi bopp yi extérieur boobu nag lay joxoñ ne kenn ku ne xam soxla nga ko ngir man cee jàng yow yaay kan ngir man cee jàng yow yaay kan te xam googu yow yaay kan condition bu mënta ñàkk la ndax ci ngay xamee sa borom subhaanahu wa taala nit ki bu xamul boppam mënta xam boromam waaw bët bu seet aadama nga fekk nit def yu suufe yoo xamante ni su xamoon boppam du ko def ndax wala xadd karramna bani aadam wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibat wa fadalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila ku ko xam di nga bàyyi xel sa bopp bu baax a baax a baax waaye di nga bàyyi xel jaami yàlla itam ndax kenn mënu cee génne kenn kon bala ngay toroxal aadama boo bàyyee xel teraanga boobu di ko doo ko toroxal loolu nag xam-xam a koy maye waaw loolu la waa ji di joxoñ moo tax mu ni soxla naa maître boobu extérieur bu ci génne kenn nag nit ñaa ngi ci biir yàlla da ciy jaar di jàngale waaw garab yaa ngi ci biir yàlla da ciy jaar di jàngale suuf saa ngi ci biir ci ne suuf si saa yu xëyee mu ngi lay jàngal muñ mbaax gi yëpp fi lay xewee mbon gi yëpp fi lay xewee ñii tooñ yàlla ñëpp a ngi ci kawam waaye ndax parce que ngaa xëy mu modd kenn ne ko lu tax ngay mooy yàlla ak sa buur rek lay wane muñ gi yàlla mën a muñ te mën a faj suuf mënoon naa ŋaayee ko ñëpp dugg mooy kat yëpp dugg yéefar yëpp dugg mu tëju waaye defu ko yàlla itam noonu la waaye daa xam ne dana lekk dereti ñëpp daa xam ne dana naan dereti ñëpp lekk seeni soox nëbal seeni yax kenn du mucc kulli nafsin zaa'iqatul mawti moo tax mu ne dégg yàlla itam noonu la daa xam ne kenn du ko raw moo tax nga mën ngaa tooñ waaye dalay ñu ngi bis xam ne ne doo kii doo racci asamaan si lu muy jàngale fi ne yéefar yi ñëpp lay tawal boo xoolee sax li muy taw ci yenn dëkk yi nga xam ne fa la ñuy mooy yàlla sax taw ko ci réew jullit ñi lan cey gisee mooy melaw rahmaan rek lay wane mooy kii wërsëgale ki baax ak ki bon rahim nag la dencal ëllëg ñay mucc waaye rahmaan moom yéefar ak jullit ñëpp li muy jàngale mooy wasiyat rahmati kulla shay'in sama yërmande matal na lépp nga xam ne yéefar bi sax yàlla ëmbal na ko yërmande moo tax mu koy tawal di ko wërsëgal nga xam ne kon booy xalaat loo jàkkaar lool mu wan la jëmmi yàlla ji loo jàkkaar lool itam mu wan la melo ci melo yi suñu borom yi waaye loo jàkkaar lool itam boo ko defee
échelle mu yéegal la ci yàlla foofu nag mooy teeruwaay bu mag ba mag a mag waa ji dafa xam ne lépp loo gis échelle mën na nekk échelle bu lay jëmee ci yàlla loolu sëñ Tuubaa wax na ko nee na lépp loo xam ne gis nga ci yàlla maanaam soppandiku ko ci yàlla di soppandiku yàlla def ko échelle nga jàll jaar yéeg dem ci moom waaye lépp loo def gisut yàlla nga jàpp ne loola moom dafa beru fee yàlla nekk ne loola nekk kii yaay si digg yàlla moom nag dafa dem ba xam ne univers bii nii lu ne mën naa nekk échelle mu ne kon soxla naa maître extérieur yooyu ngir ñu jàngal ma ki ci biir du kenn ku dul yàlla al batin ci turu yàlla yi la bokk moo nëbbu ndax xëy na duñ fa bëgg a tàbbi waaye boo doon càmbar doomu aadama da nga dem ba gis ne tubarkàlla baatinam dëgg suñu borom la subhanahu wa taala baatin boobu nag pour nga accéder ci faaw nga accéder ci zahir moo tax zahir mooy jàngale baatin extérieur boobu mooy zahir na mooy lépp lu feeñ rek boo ci sukkandiku mën na laa yóbbu ci baatin mën na laa yóbbu ci ki nëbbu ci mbir yi wallaay ndeysaan ñoo ngi jéggi lu baax tey tuub di xaar yeneen borom xam-xam bu ñëwee gën ko leeral xëy na xaw ma ndax dana kii ndax dafa xóot nag waaw dafa xóot de asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu